mbokk yu baax yi safar di ñu seetaan waxtu nekk ci chaîne bi di la message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne le message TV rawatina seen jotaayu càmbar yi ngeen di faral di ànd ak ñun waxtu nekk ñu nuyu mbokki internet le message TV yépp ñi koy suivre waxtu wu nekk ci biir réew mi ñuy faral di ko topp waxtu wu nekk ci biti réew dellu nuyu au passage waa Mauritanie fàttewuma leen ci safoo gi ñu safoo chaîne le message TV waa États-Unis d'Amérique fàttewuñu leen ay fàttewuñ aussi tamit waa Italie soppe yu baax yooyu nga xam ni waxtu wu nekk ñoo ngi ñuy nemmeeku waaye nuyu surtout nag macha allah ñu koy seetaan ci biir réew mi di nuyu au passage sama tata Khadija macha allah nekk fële ca Thiès waaye di nuyu tamit sama jigéen nekk fële ci Espagne muy soxna Aminta ñu dellu siwaat ci suñu jotaayu càmbar comme ni ñu ko faral di defee càmbaru tey bi nag dañu koy delloo si ci li ñuy tuddee droit de l'enfant te mooy àq ak yelleef bi nga xam ni seetlu nañu ni dañu ko xañ tey ki nga xam ni mooy xale mi rawatina fii ci suñu réew waaye nag teg ko selon ci enseignement Serigne Moustapha Sy ñun nag li tax souvent suñuy def suñu càmbar di ko teg ci enseignement Serigne Moustapha Sy mbokki internet yi nañ ñu ko baal te ñu am lu ñu bàyyi xel tuuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni al xikmatu daalatul mu'min mu ni wax bu mën a jariñ dafa réer comme alalu jullit la fu mu ko mën a fekk na ko jël jox ko jaami yàlla yi pour ñu jariñu ci parfois ñi faral di suivre dañoo toll ci jamono boo nga xam ni ñu bari jàpp na ni tànk nekkoo di wax di citer boroomi xam-xam yoo nga xam ni soit que benn ay tubaab lañ wala ngay citer boroomi xam-xam yoo nga xam ni parce que mën nañoo wax ni ay arab lañu jàpp nañu ni waxu xam-xam te wolof dafa wax ni kuy wàlliyaan dafa fekk ni sa kër baay dafa tëggul te man ci bokk na ci li ma gëm mooy jàpp naa ni aussi suñu kilifa diine yi kenn koo dugg ci mbindam man nga fa fekk xam-xam bu wér boo nga xamante ni ca domaine ba nga bëgg a wax rek da nga ca fekk ñoom lañu ca wax fan yi nag seetlu nañu bu baax a baax ñuy delloo siwaat di wane ni aussi ndaw ñi dañu leen a war a delloo seeni droit lu tax nag ma ni selo enseignement Serigne Moustapha Sy ndax daf ci def macha allah ay waxtaan yu am solo bokk na ci li ñu mën a jàngatee ci waxtaan yi nga xam ne Serigne Moustapha Sy bàyyiloo woon na ko xel ñi jug pour war a yar ndaw dafa waxoon ni ñaar nañu ko xàmmee muy li ñuy tudde baatu yar ak li ñuy tudde baatu yafal mu ni dañoo niroo mais bokkuñu dafa wax ni nit dañu ko war a yar ndax yar boobu ñu koy defal mooy tax aussi ñu mën a def ci moom ay jikko yu rafet yooyu mooy dimbali nit ki ba bu màggee penc mu mën a nekk bokku ci ñi nga xam ni dañuy defar penc ma mais duñu bokk ci ñi nga xam dañuy yàq penc mu wax ni nag bu fekkente ni nit ki dañu ko yafal waaye yaruñu ko mu ni problème bi muy posé mooy ko ne xam na ni les animal bi moom la ñuy yafal lu tax ngay yafal animal bi dafa am lu nekk sa objectif ci moom lan la mooy yaa ngi yafal sa ganaar yaa ngi yafal sa xar yaa ngi yafal sa nag pour mu rëy nga ci soxla pour lan su demee ba tollu ci benn étape bi nga mën ko présenter ci marché bi pour mën ko jaayi prix bu cher mu ne nag doomu aadama bu fekkante ni nii yaruñu ko lu dul ni dañ ko yafal
noonu xar mi di rëyee ba mën a bajantu pour di mbëkke, nag wi aussi tamit rëy ko ba mën a bajantu pour di mbëkke. mu ni su boobaa nit ku ñu yafal te yaruñu ko su màggee tamit mooy jur maanaam addukalte yi ñuy gis, agresseur yi ñuy gis, raykatu nit yi ñuy gis, faatkatu bakkan yi ñuy gis. moom Serigne Moustapha mu jàngale woon aussi tamit ci droit de l'enfant wax ni li xikma bi yàlla def ci doomu aadama su juddoo ñu tënk ko nga xam ni dafay jaar ci berceau nekk liir tollu ci phase di nàmp, jik saa ba ci yàgg di raam, jik saa ba ci yàgg di jàng dox, jik saa ba ci yàgg rek jug doxi soxlaam. mu ni phase boobu mu jaar nga xam ni état bu nekk ak li ñu war a def ci moom, yàlla daf ci wane ni nit ki nga xam ni dafa juddu tënk boobu ñu ko tënk, ndax nit su màggee ba mat la mu doon dañ ko war a yewwi mu war a doxi ay soxlaam pour war a jëli ay sens de responsabilité. mu ni mais xikma bi yàlla def ci les animaux ñoom fu ñu juddoo rek dañuy dox. mu ni parce que ñoom bu ñu màggee ba tollu ci war a mën a gaañe su boobaa dañ leen di yeew. mu ni waaye nag doomu aadama bu fekkee ni yaruñu ko def ci moom ay valeur ci waxtu wiñ ko war a defee fa mu tolloo ci ñu war ko yeewi tinki ko mu doxi ay soxlaam, su boobaa dañu ko yeew. te lan moo koy waral mooy soit que dañ koy dugal prison tënku ko xañ ko liberté. moom Serigne Moustapha Sy tamit ci enseignement yi mu doon faral di jàngal dafa wax ni lu am solo la tey fi àdduna bi toll du ko jug rek dañu laa war a dénk ay xale ni la yar leen orienté leen. mu ni lan moo tax mu ni d'abord nit bala ñu ko jox yenn sens de responsabilité di ko dénk ay ndaw war nañoo xool kooka kan moo ko yar, war nañoo xool aussi tamit ñan la yar, ndax dafa waxoon ni du bu baay baaxee rek doom dafa war a baax. mu ni moo tax bu fekkante ni nii tey logique bi nga xam ni dañ koy doxee te mu xaw a gën a laal ñi ñi tudde tey këru diine yi tey boo xoolee gëm-gëm bi nit ñi di am ci ñoom xoolatuñu est-ce que ñi sukk ci seen kanam pour ñu yaral leen seeni doom defal leen ay tarbiya orienté leen tamit jàngal leen, xoolatuñu ñoom seen jikko pour jéem leen a naw ndax convaincre na leen wala convaincre leen. lan la ñuy xool mooy li Cheikh Al Hadji Malick daan wax ni d'accordul ci philosophie bi ñuy wax ni wala du cheikh ka cheikh te mooy sa doomu sëriñ la. loolu lu tax ma wax ko au passage nañu bàyyi xel ci enseignement bi Serigne Moustapha Sy jàngale woon ni ki ñuy tudde Isa ibnu Maryama mu yonti yàlla Isa mu ni keroog bi nga xamee ni jàpp nañ ko ba war koo daj ci croix bi mu ni ñi nga xam ni ñoo àndoon ak moom dañu doon jooy yu metti aussi tamit doon regretter ku nekk ndeysaan di jàpp ci yére yi di naqarloo liñ ko nar a def. nee na moom yonent yàlla Isa mu wëlbati ko xool leen wax leen benn wax bu daw yaram mu ni leen est-ce que xam ngeen ni ëllëg yawmal xiyaam jigéen dina jooy xàcc di rëccu lan la doon jure doom. ñu ni ko lu tax mu ni ndaxte ñii di ma def lii ay jigéen ñoo leen jur, kon yéen leçon bi ngeen ci war a tiiree nekkul ci di yërëmtalu ci sama kanam, mooy ngeen fexe ba tey ci seen àdduna ñaanu leen yàlla jur fi ay doom yoo nga xamante ni suñu màggee di def comme jëf ji nga xamante ni moom la ñi di def. mu mel ni nag suñu xoolee tey waajur yu bari dañoo raté seen vocation ci yar bi nga xam ni moom la ñu waroon a yar seen jaboot. yu bari nag mën na ko waral, mën na am waajur yu bari ndeysaan mënatuñoo tal seen jaboot ndaxte dañoo xante wóolu njaboot gi lekk. waaye loo sonn di ko daw pour jox njaboot gi pour mu lekk, na nga xam ni noonu nga war a sonne waxtu wu nekk pour jéem a toppatoo xale bi ndax jàng na, pour jéem a toppatoo xale bi ndax moo ngi pratiquer wàllu diineem,
pour jéem a ko toppatoo xale bi est-ce que jikko yi war a nekk ci moom nekk na ci moom pour jéem a toppatoo xale bi aussi tamit ñan lay fréquenter mbokk yi bu ñu seetloo tey ji ñu gën a bari tey ci àdduna bi yàlla jox na leen ay njaboot mais ku ne xam na ni dinañu layoo ak seen njaboot googu lan moo tax dinañu layoo ak seen njaboot googu ndaxte tey waajur yi nga xam ni moom la yàlla booleel xale yi dafa mel ni benn solution rek lañu am ci seen doom mooy dóor jël yar dóor xale lu mu def nga jël yar dóor ñoom pexe boobu noonu lañ ci am te fekk na xale aussi dafa am xel am lu yàlla def ci xale bi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni kullu mawludin yuladu ala alfitrati salima fa abawa yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi doomu aadama fitra bi yàlla def ci moom muy xale mooy que ne xamul woon lu dul suñu boroom xamul woon lu dul mbaax xamul woon lu dul sell kon nag su wàccee dund ci kaw suuf bu nekkee leneen rek lu tax mu fàtte yàlla fàtte leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na ay waajuram ci boppam ñoo ko orienté ci façon boo nga xamante ni ñoo ko jubbanti wëlbatiku orienté ko ca la nga xamante ni moom la ñu bëgg loolu nag daf may li benn philosophe waxoon ni soo ma joxee fukki xale ma def ci ñoom fukki jikko yu bokkul mu ne ndax kenn ki mën naa ko jël def ko am magistrat kenn ki ma jël ko def ko jàngalekat kenn ki ma jël ko def ko boroom xam-xam waaye kenn ki mën naa ko jël def ko bandi kenn ki mën naa ko jël def ko agresseur loolu nag ci waxu boroom xam-xam boobu daf laa bëgg a wan ni la sa njaboot nanga ko gën a bàyyi xel pour xam aussi ñan nga war a dénk say doom ndax sens de responsabilité moom moo tax mbokk yi waajur yi jàdduwul ñu daw seeni responsabilité nañu xam ni alal xale alalu yàlla la te yàlla tamit le temps que mu jël xale dénk la ko loola lu tuuti la te li tax nga war a sonn tey ci sa njabootu dangay sóoraale ñi nga xamante ni dund nañu te yàlla dénk leen njabootu suñu boroom dafa tudd ci alxuraan résumé ci benn aaya wax ni may xool ku ma neex ma jox ko ay doom yu góor lu mu bëgg-bëgg jigéen du ko am may xool ku ma neex ma jox ko ay doom yu jigéen lu mu bëgg-bëgg góor du ko am may xool ku ma neex ma may ko ay doom yu góor may ko ay doom yu jigéen waaye may xool aussi tamit ku ma neex ma xañ ko li nga xamante ne mooy njaboot moo tax kon yàlla joxu la njaboot par hasard rek xañu la njaboot tamit par hasard parce que lu mu def rek xam na lu tax aussi mu def ko kon nañu gën a bàyyi xel xale yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni di ngeen dem ba tollu ci jamono joo nga xamante ni nii maanaam li ñu tudde les animaux ñooy ëpp valeur ëpp priorité ki nga xam ne moom mooy doomu aadama ñooy ëpp priorité njaboot gi leen yàlla dénk loolu nañ nga koy xamee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni di ngeen dem ba tollu ci jamono joo nga xam ni nit ñi les animaux la ñuy lijjanti bàyyi ki nga xam ne mooy seen njaboot te yaa ngi koy xam tey bu waxtu timis jotoon nga dem ba war a fatu war a tëdd bu fekkee ni sa ganaar tarsiwul di nga ko wër bu saw nag tarsiwul di nga ko wër bu fekkante ni nii aussi tamit say xar ñëwuñu di nga leen wër sa alal aussi tamit bu fekkante ni am na loo ci gisul di nga ko wër waaye tey xale yi ngay gis waxtu timis jot donte waxtu la woo nga xam ni maam Cheikh Ahmed Tidiane si waxoon na ni bépp xale boo nga xamante ni timis dana lay fekk say kër waajur man yàlla mën na def nga gudd fan waaye tey waxtu timis dafay jot mu nekk waxtu wu doy waar lépp waajur yi dinañ ko lijjanti ndax ñëw nañ ci kër gi waaye lijjantiwul ndax xale yi ñëw nañ ci kër gi xale yi aussi julli nañu wala julli woon dama mës a dégg ci Oustaz Malick Mbaye jamono bi mu ñuy yoree wàllu ilmu nafs fale ci IEF bu Thiès dafa doon wax ni benn xale daf ko nettali fekk na dafa am benn waajur boo nga xam ni
dafa am benn xar mi jur doom ba pare yaay ji dee muy def nag waxtu wu nekk mu jënd soow pour ñu nàmpal mbote bi fekk na doom ji moo ngi koy seetlu baay baa ngi sonn di jënd soow di jox xar mi waaye aussi musul jox benn yoon xale yi soow xale bi di ko seetlu ba ci yàgg Oustaz Malick nee na benn bis rek ma ñëw fa mu ni ko tonton Malick est-ce que xam nga ni kër gi ñu nekk nii nekk fi xar moo gën nekk fi nit mu mel ni loolu noonu c'est grave Serigne Moustapha Sy dafa waxoon ne xale xamul li nga ko wax mooy li nga ko wan moom la xam moo tax bari na waajur yi fu ñu raté seen vocation ci wàllu yar parce que fekk na d'abord ñoom ci seen bopp comportement bi ñuy amee ci kanamu xale yi dafa nekk comportement bu baaxul kon nag incha allah ci résumé bu gàtt ñu bàyyi xel daal ne xam ne xale dafay alalu yàlla te waajur wu nekk war nga góorgóorlu ci yar sa njaboot orienté ko jàngal ko jàngal nañu ni ci xadis ni benn xale mus na ñëw ci Seydina Umar ibnul Xattaab di kalaame ki nga xamante ni moom mooy waajuram wax ko ni ko benn waajur moo ñëw ci Seydina Umar ibnul Xattaab di kalaame ki nga xamante ni moom mooy doomam ni ko sama doom wax ju tegginuwul rek lay teg ci sama der lu ma ko digal mu lànk li ma koy tere rek lay def xale bi wëlbatiku ni Seydina Umar ibnul Xattaab est-ce que amul àq boo nga xamante ni waajur ameel na ko ki nga xam ne mooy doomam mu ni ko ah kay mu ni ko ban la mu ni ko benn war na ko jàngal bu juddoo war na ko tudde tur boo nga xam ne tur bu rafet la war na koo tànnal li nga xam ne tamit mooy waajur xale bi ni ko ñetti yooyu noonu amu ci benn boo nga xamante ni sama yaay sama baay def na ko mu ni ko bu dee bu njëkk bi ma tur juddoo mu war ma tànnal tur bu rafet mu ni ko xam nga nu ma tuddee mu ni ko mbërëngaan ñi nekk ci kaw gi xam nañ ko benn gunóor la boo nga xam ni foo ko fekk maanaam sobe lay puus mu ni ko noonu la ma sama baay tuddee mu ni ko bu ñaareel bi mu ni koy war na ma jàngal mu ni ko jàngaluma bi ma juddoo ba fi ma toll man ay jur laa xam ci nag yi ndax sàmmkat laa ci nag yi laa màgge te benn image rek laay gis bis bu nekk mooy ñoom ñuy mbëkkante di lekkante di weqante comme ñoom ñoo ma yar looloo tax nag ma jàpp ni àdduna bi ku ma gis dama laa war a mbëkk looloo tax sama baay saa bu waxee benn ma dañ ko mbaa ma jàggi ko róor mbaa ma weqe ko mu ni ko bu ñetteel bi war na ko tànnal ndey ju baax mu ni ko defu ko ndax dafa dem ca fa nga xam ni fa la jigéen ñi di jaaye seen bopp ñu di ko tuddee baar yi mu ni ko foofu la ma tànnale ndey Seydina Omar wëlbati ko ni baay bi yaa doon kalaame ki nga xam ne mooy sa doom waaye mel na ni tey sa doom moo wëlbati ko am dëgg ci yow ndax say àq ci sa doom mataloo ci benn loolu nag foofu laay daaneele sama waxtaan pour ñu bàyyi xel daal ni xale tabarkalla dañ ko war a bàyyi xel te xam ni kenn du daw say responsabilité ci say njaboot ndax ëllëg loolu mën na laa tardeel ki leen di ko doon defal di seen soppe di seen xarit wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok gannaaw bi nga seetaan vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax. Et c'est le Club Info qui